àllarba ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mai xibaaru timis yi li ci gën a fës te ñu namu ko jukki procès Sweet Beauté ñeel Adji Sarr ak Ousmane Sonko procureur bi nag li muy sàkku mooy ñu daan Ousmane Sonko fukki ati kaso sa wet ga Ndeye Khady Ndiaye juróomi ati kaso waaye lu mu ti mënti doon juge bi dina joxe àtteem benn fan ci weeru juin bi ñu dëgmal sa joodu jamono nag askan wi yéen a yàbbi ci boobule procès nga xamante ni ñaari at a ngi nii ñuy wax coowal viol ak menace de mort jiñ njiital Pastef dinañ ci dikk ni mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. leneen ci ay ponk nawet bi waaj nag ku wax nawet diwaanu Ndakaaru mbënn mi da leen di sonal lool ba tax ñu amal abu conseil interministériel ngir rek artu boobu leen mbir dinañ ci dikk ni mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. ëllëg ci alxames ji ñu toogal askan wi ca pencu ndaw réew ma dinañ tàmbaliwaat seen ab liggéey ginnaaw bi ñu bëree lu toll ci ñetti weer ñoom nag liggéey bu bëri mu leen di xaar ca boobule séance plénière. xibaar yi dinañ ko jeexale wàllum tàggat yaram ak AS Douane bi dem final ca basketball Africa League ñoom nag dañoo daan équipe bile bu Angola bile 86-92. jamono jooju wàllum football nag U20 yi ñu ngi daje jamono ji ak Israël ca coupe du monde ñeel boobule catégorie ca Argentine mbokk yi lii lépp abul tënkal la nes ki suñu yaatal. jamono ji nag xam nañ as lëf ca procès Sweet Beauté ñeel wàllum sàkku ak menace de mort bu ñu teg ci ndoddal Ousmane Sonko leader bu Pastef procureur bu chambre criminelle bu Ndakaaru nag dafa sàkku ñu daal di daan njiital Pastef lu toll ci fukki atu kaso te tuuma yooyu ñu teg ci ndoddam dëgg la ak yeneen juróomi at jëm ci wàllum réquisition corruption jëm ci wàllum jeunesse ca wet ga procureur bu Ndakaaru nag daal di sàkku ñu daan juróomi atu kaso kile di Ndeye Khady Ndiaye jëm ci wàllum complicité de viol waaye lu mu si mën na doon juge bi moom dina tranché benn fan ci weerum juin bi ñu dëgmal yaatali ak Ibrahima Mansali. procès présumé viol bi doon dox diggante Ousmane Sonko mi jiite parti bile di Pastef ak ex masseuse bile di Adji Sarr daanaka ci xaaj guddi 3 heures du matin la procureur de la République Abdou Karim Diop daal di pare lii di réquisitoire am. audience bi daal di yàgg lool 18 heures d'horloge diggante partie civile bi ak défense bi muy Ousmane Sonko ak ay avocat daanaka bokkuñu ci boobule audience ndaxte Ousmane Sonko teewul ci boobule procès tax na ay avocat mu ñuy jël kaddu ndaxte ay avocat li ñu bëggoon ñi daal di repousser waat procès bi ci jëmmi jamono juge bi daal di lank ci li ni mel ni ki démb ci procès bi kii di Ndeye Khady Ndiaye bi moom salon bi li di Sweet Beauté ak ay témoins am ex capitaine Billy ak docteur Alfousseyni Gaye gynécologue mi doon consulter Adji Sarr ñoom képp ñoo daal di jàkkaarlool ak partie civile bi di Adji Sarr ak ay avocat certificat médical mi nga xamante ne mooy dossier bi gën a intéressant ci wàllum viol te gynécologue bi lee di Alfousseyni Gaye daal di koy amal docteur Alfousseyni Gaye boobu lool fësal ni kat ginnaaw bu mu amalee ay prélèvement nemmeeku na ay sécrétion de spermatozoïdes ci Adji Sarr wante nag gisul ci moom lu doy waar. Ndeye Khady Ndiaye mi nga xamante ne moom salon de massage boobule dafa daal di nekk en état de grossesse bu 8 mois moom donc moo daal di taxaw ci kanam audience bi ndaxte kat ay avocat dañuy daal di budee salle d'audience procureur de la République Abdou Karim Diop di sàkku ñi tëj Ousmane kaso ci lu tollu fukki at réclusion criminelle yemul ci yooyu les chefs d'accusation ndaxte daf ci daal di yokk yeneen chef d'accusation yi ci mel ni corruption de la jeunesse te ci fee yooyu nag mu ngi sàkku ñu mën a tëj Ousmane Sonko ci lu toll juróomi at kaso ba tey procureur bi di sàkku ci lu ñeel Ndeye Khady Ndiaye ñu mën a kaa tëj kaso ci lu toll juróomi at te mu war a tëdd benn at moom nag chef d'accusation yi ngi koy topp bokk na ci débauche de diffusion de photos obscènes attentat aux bonnes mœurs Adji Sarr ak ay avocat di sàkku 1,5 milliard de francs CFA ci hommage et intérêt ci Ousmane Sonko maanaam di ndàmpaay jamono jile kat daanaka benn tekkaaral la ñu daal di nemmeeku ci biir réew mi wante nag laata verdict final bi bu juge El Hadj Issa Ndiaye ñi nga xamante ne ñu ngi koy xaarandi le 1er juin prochain bi ñu den mal
ci boobule procès nga xamante ne nag mu ngi door atum mars 2021 ñaari at a ngi nii boobu ba léegi ñuy wax mbiru procès jàpp ci wàllum supposé viol ki nga xamante ne moo di leader bu Pastef ak masseuse bii di Adji Sarr. boobule procès sax jur lu bari ci réew bu Sénégal ay yàqu-yàqu ay nit ñàkk ci seen bakkan am na sax ci jaare ñàkk seen liggéey ba tax suñu ay ndaw nekk yenn Sénégalais ñu yëy yàbb ci reportage Assou Baldé Emmanuel Sarr. ginnaaw procès diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr bu amoon niki démb tey ci diwaanu Ndakaaru ku nekk di dox soxlaam waaye délibéré procès boobee ñoo ngi ko àpp ci fan wu njëkk ci weeru juin ñu bari ñaaw njortu ne dina am ay yëngu-yëngu ci biir capitale bi. mais diggante ñaari citoyen jotee dafa jarut coow li yëpp mu ëmb histoire ñaari citoyen sénégalais muy tax ñuy yàqal ñoo xamante ni xamoo ndax dañoo leb banque xamoo fan la ñu amee seen am ñëw tracé pour mën a yéeg ci kaw nga ñëw dajj seen place yàqu ko taal malfaiteurs yi làqatu ci leneen ak leneen làqatu ci loolu moo nekk du yoon. suñu alal la ñuy yàq tamit xam nga te tiire bal bi tamit war na mën a ñàkk man daal lu may ñaan jeunesse bi moom nañ bàyyi rek mu sedd xam nga ñun ñoo yor suñu carte. kenn xamul fi ngay taxaw te da ngay xëy di liggéey sa doo am jàmm pour liggéey di stressé wu doo nekk sa fit bi doo nekk quoi di stressé wu. Sénégal nekk ab réew bu respecté principe démocratique looloo waral ba dëkk yu bari naw ko ci li nga xamante ne moo di démocratie. waaye ci procès bii di viol te dox diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko tax na ba ñu bari di dut baaraamu tuuma li nga xamante ne moo di justice bi. waaw d'un côté mën nañu wax ne peut-être indépendant wul parce que booba léegi dafa yàgg bientôt 2 ans ñu nekk topp ci procès boo xam ne mënul jeex donc loolu c'est un peu compliqué quoi parce que vraiment nit moom bu dara xewee bu am ñaari sénégalais ñoo am lu xew da ngay dem nga joxe verdict mu jeex ñëpp dem mu jeex. lii di réquisitoire procureur bi tax na lu bari ci askan wi am tiitaange ak njàqare ci ëllëgu Sénégal ci lu soxal procès bile ndaxte procès bi lu mu undu yépp ak ay jafe-jafem lépp a ngi ci loxo justice. depuis procès bu dox diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ci wàllum viol ba. kii taxawee na ni tuuma la kii taxawee na ni tooñ la kon c'était normal aussi justice tracé ki tooñ ñu xam ne dañ koo tooñ ki ñu tooñ itam xam ne dañ koo tooñ comprendre nga fi may xee ki jàpp ni tooñuñu ko yoon xam ni tamit tooñuñu ko mais loolu ci loxo yoon la wékku. Sonko waruñu ko tëj parce que bi ñu ko tëjee dëkk bi yëngu waruñu ko tëj nañ ko bàyyi. ginnaaw bu Adji Raby Sarr duutee baaraamu tuuma ni kii di Ousmane Sonko moo ko violé boobu ba tey Sénégal kutu ab réew bi nga xamante ne am na stabilité. meeku nañ ci ay yàqu-yàqu yu bari ñenn ñi ñàkk ci seen liggéey fukk ak juróom-ñaari nit ñàkk fa seenu bakkan ci accusation de viol boobee. leneen ci ay xibaar nawetu ren bi nag daanaka dugg si nañ ci ba pare askan wu ndakaaru nag ñoom tiitaange la ñuy amal saay buñ toll ci jamono ji li ko waral nag mbënd mi fii lay gën a méttee ci réew bu Sénégal loole la tax njiital jëwriñ yi Amadou Ba ak ñamu àndal ca service état bi ngir xeex boobule mbir ci wàllum artu ak saytu ngir rek yenn liggéey yi nga xamante ni ñu ngi koy amal ngir rek xeex mbënd mi fii ci dox bu ndakaaru bu conseil interministériel lañ doon amal ni ki démb rek jagleel ko wàllum nawet gi rek ngir gën a may gët zone yi nga xamante ne nag ay zone inondable la maanaam ay zone ya nga xamante ne day faral di taa ci réew bu Sénégal jëwriñ ñu dénk wàllum eau ak assainissement Serigne Mbaye Thiam la ñu daal di rek demandé ngir mu jeexal liggéey bi nga xamante ne nag mooy wane ne zone yi nga xamante ñoo ëpp lu ñuy taa fii ci gox bu Sénégal laata njeexantalu weer bu juin bi ñu dëgmal yooyu recommandation nag ñeel ba léegi ñi nga xamante ne ñoo nekk ci communes yi naka la ñuy def ngir gën a am cadre de vie jëm ci wàllum prévention pré-hivernage ñeel wàllum curage yenn caniveau yi ak yeneen yu ni mel boobule conseil interministériel nekkoon na tamit ab prox ndoll rek ngir ñu mën a constater li nga xamante ne moo di prévision météorologique yi bi nga xamante ne nag wax na ne réew bu Sénégal atum ren taw yi dina bëri lool ci diwaan bu Sénégal.
ñi toogal askan wi ca pencu ndaw réew mi dinañ tàmbaliwaat rek seen ab liggéey ginnaaw bin bëree lu toll ci ñetti weer ab séance plénière bu nar a am solo nag mooy di xaar ëllëg ci alxames ji li ko waral nag ay question d'actualité jëm ci wàllum gouvernement lañ fa fas yéene waxtaane groupe parlementaire bu yeewi askan wi fari ci kujje gi nag moo ëpp ay portion yu mu teg ci taabalu bureau bu assemblée nationale ak lu toll ci juróom-benn fukk ak ñaari laaj rek ya nga xamante ne dañ ko daal di xaatim fanweeri laaj ya nga xamante ne nag ay wax la ak fukki laaj ak ñett ya nga xamante ne ay question d'actualité la maanaam lu soxal askan wi jamono ji ñu toll ci loolu sax ñu yokk ci ay résolution jëm ci wàllum commission d'enquête ay saisine jëm ci haute cour de justice njiital boobule groupe parlementaire nag di Birame Souleye Diop moom nag mu ngi ñaawlu rek tri ba nga xamante ne ni am na ci lu ni mel ndaxte lu toll ci fukk ak juróom-ñetti laaj yu boobule bureau la ñu indi ay tontu laaj rek toll ci téeméer ak juróomi saisine boobule séance plénière nag ñu war a amal niki ëllëg ci alxames ji dina am ci teewaayu taskatu xibaar yi nga xamante ne nag ak technicien des médias yu yore carte nationale de presse rek la ñu may ñu daal di rek dem ca boobule hémicycle. ndaje bi ñu doon amal niki démb fële ca mairie bu ndakaaru ngir xool rek kan mooy wutalu ndem si yàlla Palla Samb di maire bu Fann Point E Amitié ak ndem si yàlla maître Ousmane Seye ci ay xiroog ngaayow la mujje woon nag ci boobule mbir préfet bu ndakaaru di Mor Talla Tine jàpp na rek saafara si mooy ngir ñu désolir boobule bureau nekk la nga xamante ni ña fa teewoon ñëpp d'accord ci ku ci mel ni Barthélémy Dias di maire bu ndakaaru moom nag d'accord ci boobule mbir wàllum parité bi nga xamante nag moo indi coow ca boobule bureau ki leen di maire bu ndakaaru Barthélémy Dias di xam ne nag ñi ko respecté wu lu bëri na bokk na ca pencu ndaw réew ba nga xamante ne ki leen di président assemblée nationale ak premier vice président bi ñoom ñëpp ay góor lañu. bile problème parité nag am ca bureau municipal ba nag daal dinañ ko yóbbu rek ca cour d'appel bu ndakaaru ñi ko def nag ñooy réseau de veille d'alerte pour le respect effectif de la parité ak conseil sénégalais des femmes. ginnaaw bi manifestant yi yàqee këram bi ñuy waaj rek procès bu njëkk jëm ci mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko fukki fan ak juróom benn ci weeru mai bi ñu weesu ki fi nekkoon maire bu Goudomp nag di joxoñ ci mbir moomu lay baaraamu tuuma njiital Pastef di Ousmane Sonko ci ab mobilisation pacifique bu waa coalition Benno Bokk Yaakaar doon amal fële ca Ziguinchor moom nag mu ngi joxoñ leader bu Pastef ci wàllu yooyu le mbir ñu teewlu kàddu yi Souleymane Ndiaye di responsable politique Benno Bokk Yaakaar naka noonu di directeur général bu SAPCO ci micro suñu ndaw la fa di Mame Ndiaye. ñun amuñ sens interdit tey su fekkoon ne gouverneur joxewuloon interdiction ñun de dinañ daagu ci biir mbeddu Ziguinchor yëpp ñu xool kan mooy génn ñun nit ku nga xam ne s'il vous plaît nit ku nga xam ne yow juddoo woo sax Casamance xombol nga juddoo ñun dinañu tere ñun daagu fii ñun nga xam ne ñu sommes des Casamançais purs et durs juddoo fi yaroo fi màggee fi nit ku nga xam ne yow xombol nga juddoo munoo ñun tere dox suñu soxla te ñu ngi koy avertir moom bu mu foone jeunesse bu nga xam ne ñoo teg noonu ay xawma ay blocus loolu yëfu caaxaan la ñun suñ jeunesse bi ñoo leen gën a dynamique ñoo leen ëpp fit te le moment venu bés bu nga xam ne laaj na ko ñun dinañ ko fekk foofu dem jëli ko incha allahu rabbi parce que duñu nangu ku nga xam ne maire la wala nga dem liggéey mairie ngay laxatu nit ñaa ngi fii kañ ngeen jot seen état civil am na ñuy am doom duñ mën a jot seen état civil lu tax maire bi laxatu na signature sax da koy daw jamono ji ndax tiit soo ko ne ñoxor njaay mu tiit ku ko teg boppam moo ko teg boppam kon nag na dëggal boppam xam ne nag wax dëgg yàlla jamono ji c'est la fin de la récréation loolu il faut que ça soit très clair
ñu àddu wax ci leneen taskatu xibaar bi di Serigne Saliou Gueye moom nag passé na guddeem gu njëkk ca sûreté urbaine bu Ndakaaru ginnaaw ni ki démb bi ñu ko ab laaj ak tontu doxee ci digganteem ak enquêteurs yi moom directeur publication quotidien Yoor nag rëccagul ci tuuma yu ñu teg ci kawam bokk na ci li nga xamante ne moo di usurpation de fonction jëm ci wàllum taskatu xibaar ndaxte dañoo jàpp ne rek moom mi lay yorul carte nationale de presse bi wane ne mooy mandargaal ne am na droit exercer boobu les fonctions di wàllum tasum xibaar bokk na ci leneen la nga xamante ne nag moom lañ koy tuumal wàllum outrage à magistrat moom mi la di Serigne Saliou Gueye nag nit ki démb la doon jàkkaarloo ko enquêteurs yi ginnaaw bi nga xamante ne nag jot na ab convocation te ñu war ko déglu rek ca texte ba nga xamante ne woon signé na ko magistère publié ko ci journalam ñu intitulé ko chers collègues magistrats ressaisissons-nous boobule publication nag mu ngi ko amal ginnaaw bi ñu daanee njiital Pastef ci procès en appel doxoon diggam ak ministre du tourisme Mame Mbaye Niang ci wàllum diffamation. dogal bi nga xamante ni préfet bu région bu Ndakaaru nag jëlal na ko niki démb ngir dakkal dawu moto yi ci département bu Ndakaaru loolu nag ñu ngi koy nemmeeku saay bu procès Ousmane Sonko daal di amee rek ci kaw loolu ñi nga xamante nag dañuy daan doole ci boobule jumtukaay ñu leen di woowee ay càq-càq ñoom nag yëkkati nañ ay kàddu jëmale ci li ni mel ñoom sax ñuy ñaan ñu gën a fulaal boobule liggéey ñuy def reportage Cheikh Tidiane Thiam Emmanuel Sarr. ginnaaw ab fan bu ñu taxawal circulation moto yi ci Dakar dawalkat yi tàmbali nañ seen liggéey aar kaaraange biir réew mi moo waral ndogal bi gouverneur jëloon bëriwaay gi teg na ay jafe-jafe dawalkat yi ba tax na koñ boo dem ñu ngi toog di ko waxtaane métti na lool bu ñëwee la méttiwut dañuy wax lu ñu neex rek ndaxte tey jii nga doon responsabilité am ñu yaakaar si yow. ndigal la boo xamante ne dañ ko war a jëfee amaana ku ko deful ku nekk rek lu nekk mën naa dal sa kaw waaye tamit war naa comprendre ñun cag-cag maan yi si la ñuy dépasse lépp lu ñuy liggéey si lii lañ koy am ñun sàcc ñuy fenuñu dugg ñu si gaal yi daawale ñu dem Amérique demuñu fenn ñun cag-cag bi ñuy def nii loolu la ñu yaakaar. secteur transport bu bees bi nga xam ne way dëkkee Dakar yi yu bëri ci lañ nekk dinañu amal ay meññeet yu am solo jëm ci wàllum économie dakkal boobu la liggéey dina indi ñàkk gu bëri. taxaw lu bëri économie bi day taxaw lu bëri parce que fi mu wax ak yow ni depuis boobu ba léegi maa ngi soog a xëyaat tey du salaamaaleykum boo xamante ne tey naa ko sama poos te si laa yaakaar pour dimbali samay njaboot fayum école beeg fayum ndox beeg luwaas bi yëpp si laa ko yaakaar. parce que ñun suñu ñàkk liggéey arrangé wuñ ñu bëri ndax tey jii di nga gis nit war a xëy 8 heures boo jëlu cag-cag doo si génn ndax gis nga dëkk bi ni muy xatee. yëngu-yëngu yu am ci Dakar fan yi ñu weesu joteeg tension politique yi tax na saa su ne ñu taxawal liggéey yi tëj entreprise yi ak école yi saa yu procès amee doxee diggante Sonko ak Adji Sarr dawalkatu moto yi dañu leen di tere seen ab liggéey. mooy loolu daal liñ ñu war a taxawaate daal bari na trop ñu ngi si ñaan ndimbal di tàllal suñu loxo maanaam kaw tali bi moom nañ ñu dimbale si njàpp yi wàññeeku quoi. ma yombal ñu kii waaw président Macky Sall dafa ñu jëloon en audience dafa mutation gratuite dafa catégoriser affaire lépp a yomb mais lu mu waxoon defu si dara. waaw loolu tamit bu ñu si jàppaloo ñu jël maanaam di xool benn endroit boo xam ne dañ naan borom moto yi ñoom ñoo moom fii bu ko defee ñu mën ko mais ñu amuñu arrêt amuñu garage. seen dëggu ak seen xër ngir tedd ci seen ab liggéey wute na ak ñàkk organisation bi am ci boobule secteur informel yaxanal boobu secteur dina indi ay yokkute gu bari. ndax initiative dafa yaatu. xeet yëpp ñoo fi daje donc séeréer war a mun a wone boppam ndax am nañ fi peut-être loo xamante ne kenn amu ko ngel bii ñuy tëgg saay boo ko waxee étudiants yëpp ay génn saay boo wootee lamb démb ci guddi ci lañ fanaan ba 3 heures du matin étudiants yëpp a génn kon séeréer dafa nekk culture boo xamante ne ethnie boo xamante ne culture bi dafa riche donc dañoo bëgg à chaque année ñu nekk di def loolu noonu nit ñi di ko gis boo xamante ne séeréer dafa am place ci biir université Saint-Louis waaw jafe-jafe yi nag dañuy bëri ndaxte fii des fois ñu orienté fi koo xamante ne xamu fi kenn dañ koy wax ne ah séeréer yi mu nekk séeréer ñu nekk séeréer yi am nañ fi amical dañuy woo président bi ndax initiative dafa yaatu xeet yëpp ñoo fi daje donc séeréer war a mun a wone boppam ndax am nañ fi peut-être loo xamante ne kenn amu ko ngel bii ñuy tëgg saay boo ko waxee étudiants yëpp ay génn saay boo wootee lamb démb ci guddi ci lañ fanaan ba 3 heures du matin étudiants yëpp a génn kon séeréer dafa nekk culture boo xamante ne ethnie boo xamante ne culture bi dafa riche donc dañoo bëgg à chaque année ñu nekk di def loolu noonu nit ñi di ko gis boo xamante ne séeréer dafa am place ci biir université Saint-Louis. waaw jafe-jafe yi nag dañuy bëri ndaxte fii des fois ñu orienté fi koo xamante ne xamu fi kenn dañ koy wax ne ah séeréer yi mu nekk séeréer ñu nekk séeréer yi am nañ fi amical dañuy woo président bi
président si loo nekk man de aw ma fu ma logé te comme dañoo bëri séeréer dafa bëri dialecte ñii ay ñoomin kalañ ñii ay saafeen dialecte yi dama bëri da ngay dem ba benn doo leen mun a trouver des logements ñenn yi ñëw naan ma président aw ma bourse il va falloir ñu def ay get pour may leen ay ticket restaurant affaire yooyu noonu kon des fois affaire bi day xaw a métti ci ñoom franchement. na ci li nga xamante ne moo tax ñu créé amical bi bu ko defee autorité séeréer yi nga xamante ne ñu ngi ci biir campus bi di gis xam ñu mun di relater suñuy fee ñu mun a xam ne des fois étudiants séeréer dañoo am problème après ci loolu noonu dina am ñoo xam ne ils sont engagés na ñëw di ñu jàppale. ab festival salaam ak bu poésie nag lañ amaloon ca département bu Saraya fare ca région bu Kédougou foofu nag wane nañ fa bu baax njëriñal livre rawatina ci éducation de base yi maanaam xale yi nekk ci classe yu suufe yi ba tax ñu daal di récompenser yenn ci ay école ñoom nag sàkku nañ ci état bi ngir mu gën a ñoŋal mbiru xëyu ndaw yi ngir rek xeex li ñuy wax wàllum immigration clandestine. Moussa Seydou Diallo mooy njiital cercle des amis de la lecture et du livre de Kédougou ñu teewlu ay kàddoom. mun nañu bâtir beaucoup de choses ndax festival bi dafa ëmb 3 domaines de compétences transférés aux collectivités territoriales moom mooy culture éducation ak jeunesse lépp la ëmb donc boo si defee benn plan di nga mun a am au niveau de la coopération décentralisée mun nga bâtir un projet boo xamante ne dañ koy financer mais mun nga am ay bailleurs yoo xamante ne également dans ces 3 secteurs là clés laale si développement bi mun nañu am apport bu extraordinaire ñun link boobu nag la ñuy def parce que naam amuñu xaalis mais nag am nañ xam-xam bi te am nañu réseau boo xamante ne jàpp nañ ne bu ñu ko tegee si loxo yi collectivité territoriale dinañu war a mun a def liggéey bu mëcc bu yemambaay mais dimbale également population yi nga xam ne ñoom ñoo leen fat peut-être immigration clandestine bi aussi. waaw si wàllum immigration irrégulière bi waaw. poésie bi mën a jàppale ñu. waaw si wàllum immigration irrégulière yi comme ni mu ko waxee effectivement xam nga poésie bi bu ñu koy bind dañ koy bind si ay thématiques may fàttali ne première édition bi bu ñu koy def dañ ko defoon si immigration irrégulière xam nga nit ki doo ko ne rek bul dem c'est-à-dire que booy def si poésie bi nga bind ay texte pour ne ko bul dem parce que état bi am na fi ay projets yoo xamante ne def na ko boo fi duggee xëy na mun nga am xëy mun nga am lii mun nga am laa waaye aussi mun nga ko sensibiliser si li nga xamante ne moom mooy danger yi parce que fii nii ni mu méttee mais Europe noonu la méttee fii chômage bi ni mu amee sànq maa ngi koy wax boo demee Italie Espagne ils sont autour de 13%. c'est-à-dire que foofu aussi xale yi ils font face à un problème pour amuñu xëy donc yow ni ngay dawee fii di dem fa uti xëy ñi fa nekk noonu lañ fay day di bugg xëy amuñu xëy donc da ngay xool li nga xamante ne loolu moo yenoo maanaam mais bul toppandoo aussi parce que lu bëri aussi nit ñi dañuy toppandoo booy xoolee Saraya lu bëri dañuy dem seen droit la parce que man ànd naa si ku bëgg a dem dañ la war a yombalal comme pacte mondial sur les migrations li mu wax bu 2018 li mu wax pour que ñu faciliter la condition yi loolu état bi def solo taxaw pour dimbale gars yi ku bëgg a dem boo déposer visa ñu yombalal la ko nga am ko c'est la meilleure manière d'ailleurs de lutter contre l'immigration irrégulière c'est-à-dire faciliter les conditions d'accès de voyage loolu c'est un bu weesoo nag après ku bëgg a dem nga dem ñaan sa visa buñ la mayulee nga ñëw toog nga xool loo mën a def nga def ko ba jëmm jamono nga teg man loolu laa gis mais nag dem rek parce que diw dem na wala diw tabax na terrasse boo fa demee sa gàcce nga fay fekk wala di nga bëgg a ñibbi si muta la waaw te loolu jàpp naa ne lan ngeen waajal lan ngeen ñoom ñooñu koy jox te moom la ñuy jox xale yi di ñu accompagner techniquement fi waaw dama ne damay sant yàlla bu baax ci li nga xam ne yàlla may nañu ko jaarale ko ci cercle des amis de la lecture et du livre de Kédougou te Moussa Seydou Diallo dirigé ko muy festival bu nga xam ne dañ ko organiser fii Saraya bii di ñetteelu édition bi parce que ñaari édition yi organisé wuñ ko woon fii donc Saraya opportunité la am pour que ñoom ñu ñëw waxtaan ak élèves yi waxtaan ak les autorités administratives. ñu àddu wax ci leneen ziara annuel bu Saroudia nekkoon ab réussite ña fa nekk nag di ay fidèles teewoon fa ca boobule cérémonie religieuse bi leen ndajeem diine atum ren ñu doon amal juróom fukk ak ñaareelu édition bi waaye nag ñi yore comité religieux bi ñaawlu bu baax a baax ñàkk a teew yëf autorité administrative yu fare ca boobu gox ñàkk a teew rawatina ci wàllum sécurité maanaam kaaraange gi ca ba ñuy waaj boobule mbir ak sax bi ñu ci noppee turan di dugg tigi jaxa bi ma ñu teewal ca boobule diwaan di Kédougou. ziara annuel bu Saroudia
amal nañ ko ci weekend bi fële ci département bu Saraya jot na dajale mbooloo bu takku ñu jógee fépp ci àdduna bi rawatina fële ci Guinée Conakry Mali Gambie ak fii ci Sénégal surtout ci région Kédougou cérémonie de clôture boobu bi mu amee autorité administrative bu Saraya kenn gisu leen lool nag neexul xalif général bu Saroudia El Hadj Mamadou Ba Diakha. waaw xalif bi wax na ko moi comme tout ñun ñëpp loolu lañ doon événement bu mel ni bu amee yaakaar naa ci sa département vraiment la première des choses c'est que ñi nga la nekk bon Mali mu ngi fii Guinée Conakry mu ngi fii te ñëpp xam nañ ne ça fait des années que maintenant Mali am na ay problèmes ci diggante kii gouvernement malien bi ak rebelle yi donc loolu bu ñëwee ba ci frontière bi te ñun ñu ngi jege gën a jege frontière bi yaakaar naa ne bu ñu amee kii mobilisation bu mel nii sécurité war na fi nekk balaa gàmmu bi jot ci biir gàmmu bi ak après gàmmu bi pour assurer en tout cas sécurité nit ñi ak seen dem ak dikk bi mën a baax fekkee amul jafe-jafe amul dara. fidèles musulmans yu nekkoon ci ziara annuel boobu ak xalif bi ci 72e édition bi muy pare jot nañu ñaanal Sénégal ñaanal sous-région bi waaye tamit ñaanal. waaw am nañu jafe-jafe ndox tuuti rek parce que am nañu kii château d'eau am na projet bu ñu sampal château d'eau fii am na courant c'est fonctionnel mais seulement distribution bi moo des. ci biir dëkk bi def distribution bi ci biir dëkk bi par exemple bu dee bu fekkente ne mën nañ ko distribuer ñëw ba ci jàkka bi wala dem ba ci école yi ba ci dispensaire yi comme ça population yi mën a xeeti dugal ko ci seen biir kër yi donc jafe-jafe boobu moo am léegi ci wàllu courant loolu tamit ñu ngi ñaan nguur gi surtout le président Macky Sall parce que gis nañ ne bi mu ñëwee au pouvoir ba léegi nu muy jàppale cité religieuse yi te Saroudia tamit bokk na ci cité religieuse yi nekk ci Kédougou parce que cité religieuse lan mooy liggéeyam mooy ñaanal réew mi ñaanal waa réew mi ñaanal nguur gi te ñu ngi koy def chaque année ça fait au moins 72 ans cette année que nous célébrons en tout cas la disparition de Cheikh Omar Diakhaby qui est né vers les années 1868 et rappelé à Dieu en 1952 donc boobu ba léegi ñu ngi def gàmmu. ci jooju jamono gaynde yu Sénégal yi seen at yees ñaafu ko nag ca coupe du monde ba ñuy football fële ca Argentine ñoom nag ñu ngi amal jamono ji seen ñaareelu jongante seen digg ak Israël boobu jooju jamante nag jamono ji ñuy wax ak yéen mu ngi ci ab mi-temps dañ ci dikkaat suñu édition française ci yeneen yi yaatal. boobule élément sax mooy buuru xibaaru timis yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi ci yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon ak Henri Sène waaye laata loolu ñu ngi leen di ñaanal guddi jàmm te di ko sàkku si yéen wasalaam.